ok bismillahi rahmaani rahim kon wolofal bi ñu bëgg a jàng mu di wolofal Serigne Aliou Gadiaga di kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba ci njaareem wolofal bi nag ab sëtam moo ko def ñu fas yéene koo jàng ngir barkeeloo ko ci barkeb Serigne Aliou Gadiaga te di ci ñaan daje ci barkeb Serigne Touba bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallam ma jug te way ki fi ne woon di mbër mu rëy te na bu woon ba kenn xamul la mu la moon moo di murid te gëm Xaadim ma jug te way ki fi ne woon di mbër mu rëy te na bu woon ba kenn xamul la mu la moon moo di murid te gëm Xaadim bam ne bare te jox mbiram ki moom dërëm ak i ngërëm la yittewoo bay aw sasam def ab sëriñ baxran ulum ba daam ñëwee ji la sasi ci pàkk bi ba al sasi la ni jalañ di sàkku si ridwaanu may yoxti naim moo xarañoon ci alxuraan saaram yépp moom la naan la dale naa si ba ca leen mbootama rëy du fay du géem moo tax mu ñëw ci dàmme xam mu ne ko yow faral di dem te jëm ci téere bi alam waxi boroom wax wa Xaadim ndigal la woon ci alsasi la sax ba mbër ma ñibbisi dëkkam ba Tuuba wam sasi musula xëy ba toog ni xiim gannaaw ba daan la xoobatam te way fa neen di xool mbiram la jug te dem jébbal mbiram kawutu daam wax wal karim jox ko xolam daa ko jëfal la mosaam jox ko mu jël musul di wuute ak ndigal jëfama rëy kenn du ko miim ba Moustapha xëyee ni mees rakkam ja ñëw di mbër mu fees mu jël mbiram nag ne ko caas jébbal ko tey muslu rajim xër nag ci moom du noppalu fu mu toll faaf di yokkulu sasam wa jébbal faadilu kadib imam najlul halim Cheikh Abdoulaye nii la ko def Cheikh Aliou moom de du ko doof ndax ay jëfam lépp a masaaf saadixa ngi bu jar di yéem melo melul ni kakatar ndoxam nga mam mit du ko jar xolam ba it mislal xamar moom ku ko gëm du dem jaxiim yàlla na buur bi ful jëfam tabal ko fir daw seen ñoñam yokku ngërëm ci waa këram nangul ñu ñaan yow mi karim yàlla na buur bi ful jëfam tabal ko fir daw seen ñoñam yokku ngërëm ci waa këram nangul ñu ñaan yow mi karim julil itam ci muntaxa ki jëf li tax ñu am tuxa wa sahbihi sawin naqa ak ñooña was sayxil xadim julil itam ci muntaxa ki jëf li tax ñu am tuxa wa sahbihi sawin naqa ak ñooña was sayxil xadim wasalaamu ala man ittabaxa alhuda subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin ok ñu ngi ñaan nag yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi wolofal bi képp koo xam ne déglu nga ko yàlla na doon si sa njëgal àddina ak àllaaxira barkeb sëriñ Tuubaa